yonent bi ma nga ne sangu bindeef yëpp sëñ Tuubaa nga ne dama leen di romb ñëw fii ci sëñ bi loolu ma doy te dara mënu ma doy nag loolu am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle am na ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxul jagle bàyyi leen ak seenu jagle loolu nag mën nañ cee ndax buñ nee sariya rek xel dem ci Baay Faal waaye su ñun nekkul ci yoon waaye ñoom suñu yoon nekkul ci ñoom sëriñ bi nee na ñi amul jagle lañ leen bàyyee ak seenu jagle loolu ma nga ci jëwaat question xabaar boobu bon man de par rapport ak wasila tey imam bi ma jiite jumaa quoi tey dañoo jiite jumaa après mu jaar sama place fekk ñuy wax ci affaire de wasila ak sama gars yi foofu ma ni que wasila man li ma ci dégg nit ñi wax ci lu bari ay moyens yooyu jëfandikoo mais pas nit moom mu ni ma wasila mën na nekk nit parce que am na benn hadis bu ñëw di joxoñ sahaaba yi di joxoñ ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàlleen jàppaleen ko comme seen wasila ak yooyu nag ma ne naa la laaj question bi après ma enregistré ko envoyé ko moom mooy jiite jumaa nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam musul wax nañ ko jàppee wasila loolu wóorul yàlla dafa ne moom yàlla nañ ko jàppee wasila ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila na ngeen ragal yàlla te ngeen jokk ci yàlla moom wabtaghu ilayhi moom yàlla nooy jokkee ci yàlla mooy def lu baax ak bàyyi lu bon loolay wasila kantañu la wasila mooy da ngay wut sëriñ boo xam ne moo lay yóbbu loolu yëpp dara wóoru ci mooy nekk sa bu la dox sa diggante ak yàlla loolu wóorul loolu amul sëriñ boo xam ne rek uniquement da ngay ñëw rek jox ko sa bopp ne moom mooy sa wasila mooy dox sa diggante ak yàlla loolu lu ñu créé la sëriñ bu islam xam mooy sëriñ boo xam da ngay yor sa alxuraan nga dem mu jàngal la nga tijji sa alxuraan mu ne la xoolal nga xool mu ne la jàngal wala asri nga ne wala asri innal insaana nga ne innal insaana nga dem tari nga mokkal ñëwaat ci moom tari sëriñ boo xam ne da ngay ubbi téere xadis mu ne la waaw qaala rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga ne qaala rasulullah innamal a'mal binniyat nga ne innamal a'mal binniyat mu ne demal nga këru soo paree nga ñëw tari sëriñ boobu la islam xam mais pas sëriñ boo xam ne da ngay ñëw rek uniquement ne kii laa jokk moo dox sama diggante ak yàlla te sa diggante ak yàlla leer sa diggante yàlla amul kiiraay dafa leer di buy alxuraan dafa leer di comme sëriñ bu la mën a jàngal alxuraan tafsiral la ko de lii la yàlla wax demal nga mokkalal saar saagam ak sàngam yàlla lii la ci wax jëlal sa téere ubbil xoolal tegal sa baaraam boo koy sëriñ boobu la islam mais sëriñ bu sénégalais xam tey dangay xool kenn nga ne kii laa jox sama bopp kii laa wéeru kii laa jokk nga dem mu lay nar rek naa la maa yor caabi aljannaat arash laa faraade sama maam nangam yawmal qiyaam bu sama maam bu taxawee ne ñee taxaw xaw ma yonente bi taxaw ne yàlla taxaw ne ma romb yàlla yonente bi dem sama maam kooku sëriñ la kooku dalay sànk kooku dala bëgg wax ne yàlla du dara kooku dalay tuutil dalay sànk kooku dalay tere jaamu yàlla dem bay daganal ay bayfaal ñàkk julli ñàkk woor kooku ban diine la ban diine moo digle ne am na ay nit ci doomu aadama yoo xam ne am nañ droit bañu julli ak bañu woor ak islam importance bu mu jox julli yowmal xiyaam kenn du romb lu dul dañ la laaj ci julli awalu ma yuqda bihi yowmal xiyaam as-salaa lu ñu njëkk a laaj ci keroog yowmal xiyaam mooy julli sëriñ bu lay teggal julli ne la yow da nga am jagle bañ a julli bañ a woor nga ne kooku sëriñ la ci yàlla la lay yóbbu kooku ban yàlla la lay yóbbu du yàlla borom asamaan ak suuf de kooku kay ci iblis la lay yóbbu bul julli bul woor yow da nga am jagle bañ a julli bañ a woor da nga am jagle bañ a dem bu la neexee bul dem màkk weeru koor bu ñëwee ñu lay nax naa la noo berndelal boo bernderee rek wàcc na la sëriñ boobu moo lay yóbbu ci yàlla ku lay tere julli ku lay naan mu nga bañ a julli kooku moo lay yóbbu ci yàlla quoi lu ci gën a doy waar mooy ñoom dañoo accepter kéefaru Baay Faal yi man loolu moo metti quoi
maanaam ay Baay Faal yu dul julli duñu woor nga xam ne ñii duñu julli duñu woor nga yónni leen ci population bi ne leen dóor leen ku fi manifester dóoral ku sol kilot dóoral kuy football dóoral ku dégradé dóoral te ñoom ñuy ay yéefar maanaam ku bàyyi julli bàyyi woor jàpp di wàcc na la yow yéefar nga doo jullit léegi yéefar boobu lañ ne yow demal nga appliquer charia ci kaw julli ji demal nga dóor jullit ñi quoi amaana ka sol kilot di football day julli fu waxtu jotee day julli kooku moo gën Baay Faal bii nga xam ne moom nga yabal ci moom parce que Baay Faal bii du julli du woor islam considéré wu ko ka sol kilot di julli islam da koo considéré kay greffage di julli donte greffage dafa xaram mais islam considéré na ko ka lettu mèche di julli donte mèche daa xaram bàkkaar la waaye islam considéré na ko parce que bu ngi julli ka dégradé di julli islam considéré na ko parce que mu ngi julli mais Baay Faal bu dul julli du woor islam da koo considéré wul islam da koo tegul fenn islam da koo ñàkkal fayda islam da koo joxul yitte nga jël kooku ne ko léegi yow yéefar bi nga xam ne yow moom doo julli doo woor yow ponki l'islam yi yow appliqué woo ko yow dabal nga doxal ci biir jullit ñi damal nga dóor leen jox leen ay fetal ñuy nappaate quoi ñu nekk ci dëkk bi di amer leen nit ñi duñu julli duñu woor duñu sangu yor seeni fetal naa dañuy xëbal nit ñi quoi jàpp doobu julli leen xokkatal quoi ay yéefar kan moo leen yónni soi-disant ay sëriñ quoi soi-disant ñi nga xam ne nee na ñoom ñoo fi teewal diina ji ña teewal diina ji ñooy favoriser ña dul julli duñu woor lu may wax dafa mel ni yéen gravité bi wala doy waar bu mu doy waar wala dagg bu muy dagg xol yéen dafa mel ni comprendre li ma bëgg a wax quoi maanaam ña tekkiwul dara ci diine l'islam ña l'islam faat ña l'islam rey ña l'islam rendi xatit ña l'islam considéré wul ñooñu lañ ne yéen dem leen ngeen appliquer diine ci doomu jullit ñi dem leen ngeen fekk booy boo xam ne day julli mais dafa sol kilot yéen yéefar yi dem leen ngeen corriger ko yéen yéefar yu bon yi dem leen ngeen corriger jigéen bee nga xam ne jullit la di julli waaye day meesu yéen yéefar yi yéen a ko war a corriger quoi di napp nit ñi quoi nekk ci dëkk bi di sama bordel quoi ñu bàyyi leen noonu ñoo xam ne tey bu fekkoon Arabie Saoudite la ñuy dëkk kenn waxatul seen wax ñoo nga ca kaso ba wala rend nañ leen yàgg na Mauritanie gii rek bu ñu gën a jege bu ñu fa nekkoon kenn waxatul seeni wax naam comme wasila yàlla dafa ne moom na nga ko topp wasila mooy ci jaamu yàlla loolay wasila maanaam def dig lay bàyyi tere yi noonu ngay jokkoo ci yàlla noonu ngay àggee ci yàlla de du benn sëriñ bu toog di tappale di la ndax di lekk sa xaalis comme saxaaba yi musuñu jokk ci yonente bi musul am benn xadis ñoom lu ñuy wax jokk mooy yonente bi moo ñëw Umar moo ñëw ci Abbas ne ko Abbas ñaanal ñu yàlla ban wasila moo ci am loolu ban problème moo ci am ma ne Baylo ñaanal ma yàlla wala problème loolu ban bokkaale moo ci nekk loolu mais yéen da ngeen jël sëriñ bi def ko sëriñ mais oustaz ñoom foofu ñoom xadiisu gumba bi dañ lay wax foofu xadiisu waaw kay foofu yaakaar naa soo ko leerlee dina am solo de parce que ñoom dañoo jàpp ne gumba bi dafa ñëw moom yaa ni jàpp jëmmi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk wasila waaw mu ngoog gumba bi dafa ñëw ne yàlla maa ngi nii di sàkku sab ñaanub yonente gumba bi lii la wax maanaam ci ñaan la gumba bi ñëwul ci yonente bi ne ko dama la jébbal sama bopp déedéet amul benn saxaaba bu ñëw ci yonente bi ne damaa jébbalu ci yow amul doolu mu indil benn preuve jinne bi dafa ñëw ne yàlla maa ngi jub ci sa ñaanub yonente ci sa ñaanub yonente gis nga yonente bi yàlla la ñaan bi duwaay nabi yika ci sa ñaanub yonente est-ce que dégg ngeen wax ji yonente bi kan la ñaan est-ce que guma dafa ne yàlla yow mais ci yonente bi ñaan bu mu lay ñaan yow yàlla ci ñaan bi la yonente bi di ñaan
comme xam na ne yonente bi mënul dara boo tax mu ne ci ñaan bi la yonente bi di ñaan léegi ngeen bëgg a jëlee foofu noonu loolu noonu benn dog-dog boobu ngeen bu wax noonu loolu day firi ni nit ki dagan na mu jébbalu ci sëriñ jox naa la sama bopp àdduna àllaaxira dagan na nga ne sëriñ bi mooy yor caabi aljana dagan na nga ne sëriñ bi mooy borom jaam yi dagan na nga ne àllaaxira sëriñ bi moo may romb loolu ay tappale la ban saxaaba yi ci luñ doon dox ci luñ doon woote ñoom ñëpp mooy ci tawxiid wéetal yàlla bañ a bokkaale yàlla ñoom ñëpp loolu lañu xeex badar loolu tax mu taxaw keroog ba nga xamante ni keroog jóge nañ am nañ doole jóge Madina delluwaat Màkk lu ñu njëkk a def mooy daaneel xërëm yëpp a fa nekk loolu mooy luy njëkk a xeex léegi ñun Sénégal suñuy xërëm mooy ay sëriñ bee yàlla dégg ngeen ko du benn du ñaar du ñett du ñeent sëriñ bee ma gënal yàlla dégg ngeen ko du benn du ñaar du ñett du ñeent sëriñ bee ma gënal yonent bi dégg ngeen ko du benn du ñaar du ñett yowmal xiyaam lu ma fa sëriñ bi joxul bëgguma dégg ngeen ko du benn du ñaar du ñett du ñett façon bokkaale yi ban saxaaba boo ko mës a jëfe façon bokkaale yéen koy bokkaale pare nag jël ko nag ne voilà parce que yonent bi gumba bi moom muy ñëw ci moom anu gumba bi fu mu jëlee cëru yàlla jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sàkku ci yonent bi ñaan mu ñaan yàlla nangu ñaanu yonent bi dafa ñaan yàlla nangu ñaanu yonent bi kan la ñaan yàlla kan mooy ñaan yonent bi yonent dafa ñaan mais moom kan la ñaan yàlla waxu yonent bi maa ngi lay ñaan mais dafa ne yàlla na nangu ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te foofu cheikh bi barakallahu fiik pour wane li nga wax ne noonu la demee rek mooy moom gumba bi su fekkoonte ne xam ne ni am na sañ-sañu ñaan ci jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la moo tax muy déplacé wu dem ba ci moom jaru ko muy dem ba ci moom pour ñaan ko moom mu ñaanal ko yàlla loolu amul sens c'est contradictoire loolu Albani sa ishaara na ko ci at-tawassul ok très bien mu nga kon ay tappale la rek ay tappale képp la bu fekkee yow tamit la ñaan jarul muy déplacé wu fu mu toog lay toog na yaa Muhammad yéen bokkaalkat yi fi ngeen di toog ngeen di toog di ñaan naan sëriñ diw maa nga ñaan may ma nàngam sëriñ diw ci barkim nàngam comme yenn lay yi bëgg a jëfandiku fenn waaye du jëfandikukaay ay tappal kese la nag yàlla na yàlla yërëm. Bon, amoon naa benn question aussi par rapport ak